mbokki Sénégal yéen amateurs yi comme chaque année le 1er janvier ñu ànd ci ak Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng le digne fils héritier de son père mbokk yi grand combat bu doy waar Alioune Seye numéro 2 doomu Géejawaay Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëgg moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika ndaanaan bi xale bi nga xam ne bu jugee yëmbal jóg Malika jóg Kër Massar jóg ñu jël lambu jooju nag daal di koy tuddee Bour Gueweul Sène le grand griot waaye mbokk yi ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor Gatuwaalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbaye Diop Safara Ibo bu Kër Mbaye Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger 55 dina fa jàkkaarloo ak Diobu benn brak Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3 waaye mbokk yi Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw sponsor leader Makan ne 1xBet chocolat Delia les Alip Flash dibiteri Uba visible auto 24 entrée supporter Makan ni 4000 francs annexe loge 10 000 francs loge officielle 20 000 francs mbokk yi lamb ji nag en live le pay-per-view ci seen affiche.com pour waa Sénégal 4000 francs dong ak les paiements locaux waa diaspora 8,99 mbokk yi rendez-vous bi benn rendez-vous la mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale ñu andi ci ak Gaston Production. bi sama xel dem si Yaxya Jóob Yékini béjjén bi sama xel dem si Tuba bu Joor béjjén bi sama xel dem si Manga 2 béjjén bi sama xel dem si Double Less hop borom daaru xolal dogogoog cey borom daaru lim yor lan la leget gi ak morso bu weex noonu tey tante yey wis ndox mi tey tante jey nañ woo tey tante yey wis ndox mi kii mooy rakku yaayam awaay deret a foor paa yaa ngay génn gis naa kurus gu verte lay lalla déeba déebi cey déeba déebi xar fa xuufa yi cey déeba déebi yaa ngi noonu déeba déebi mais lamb tolle fii loo yëg lamb ji bu tolle fii seen yaramay tàng dal na du tëdduñ ko tay bu tolle fii sama xel dem si 115 bam ko billahi wal boobu gisu dara billahi wallahi lamba garaaw lamba mën a boole cey lamb moo garaaw cey lamb lamba mën a boole ñii ñaari doomu ndey lan ñoom ñaar yëpp ñaari doomu jaagoon a jóob ñooy mën a mayante xaalis ñoo bokk ndey bokk pus leen bu mel ne nag gaynde lay doon nag cey mais Fallou xoola ceer xoola ma ceer a ngi noonu boo gisee Fallou gis ceer cey borom daaru kaala wu na cey la paix muy jàmm cey borom daaru tey daal lambu borom daaru tey li mu yor mooy leget njool maa ngoog njool maa ngay dem njool maa ngoog maa ngi génn sëriñ baa ngi wax njool Fuuta kay lay la sama xel dem si ma Abbas Sall bu Louga way Jóob way ma ngay ñaan Kéba xale bi da koy yelloo. yaa ko def mbër yow yaa ko def mbër buuba yaa ko def mbër maa ngi génn ma ngay ñaan Fallou ngi noonu mais Fallou Jóob ngi noonu waay xalam njarab ma ngay selmu ñaari yoon ñetti yoon la nga selmu ma ngay selmu golo gaa ngay selmu sama xel dem si njara waqi bay ba ko waar sama xel dem xale baa ngi noonu ay waay xale baa ngi noonu xale baa ngi noonu ma ngay ñaan yor na benn biteel ma ngay yor moo ko rakk jee jàkkaarloo ma ngay ñaan jooba ngay ñaan ay waay yaay jaa ngi noonu waay mbokk ndey koy jur tey lamb mën a boole xoolal rakk jaa ngi noonu xoolal ma lii waay maay wax na ngay ñaan sama xel ma ngay selmu sugus
xoolal sugu sa ay lay la ay gone yaa ngi lambu ay gone yaa ngi lambu ay waay Liss Ndiago bu problème gone gaa ngi lambu gone gaa ngay lambu gone gaa ngay lambu gone gaa ngay lambu ah maa ngi joxe pompe ya yëkkati nañ xale bi yëkkati nañ xale bi oh maa ngi sarxe pompe ya maa ngi sarxe ma ngay sarxe pompe ya maa ngi sànni xale bi am na ñaan de xale bi hop lay la laa lay la laa lay la laa tey lamb Diop tey lan la. tey Diop tey dafa la tekk tekkaaral di sarxe mais tegtalam. tey ay tegtal la lamb ji lamb tegtal la lamb ji lamb tegtal la xoolal ma karaate ma ngay ñaan gaa yaa ngay wéqante gaa yaa ngay wax gaa yaa ngay seen biir de gaa yaa ngay waxante seen biir de mais Diop tey lan la Diop tey lan la. lii yàgg na ko seq fas kii xaw ma façon lan la mais ñàkkam bële wër est-ce que jóge wur waareen est-ce que jóge wur njara wàqi est-ce que jóge wur paal sama xel demee seen naayabe dëkk mam baraagay sama xel dem na guy mbëtt boo ma demee fekk fa yaata wala mërsi wala samboy comme jaay oto baaxut cay lay la laa maay wax mais tey lan la yàgg na ci buntu bi. yàgg na ci buntu bi ndeysaan Fallou ngi noonu waa Fallou ngi noonu nee na lii daan nooy Fallou Diop a ngi noonu di waaj a génn ndeysaan. ñoo lay yóbbu ñoo lay indi tous. Ndeysaan maa ngi seen ceddo.